asalaamaaleykum gars yi c'est Omzo TV officiel technologie en wolof nuyu naa lay ziar leen di leen jaajëfal bu baax a baax di wax ne rek kuy doog a tomb suñu vidéo wala suñu chaîne ñu ngi la invité nga abonné te nga bës cloche de notification bi te nga xam ne di nga fi jot yeneen i vidéo yu am solo incha allah ku ne xam ne match Sénégal bi Sénégal Égypte bi suba la tey nag ñu andi leer si benn application boo xamante ne si yow mi supporter Sénégal te bëgg ay fond d'écran yoo xamante ne si ne bépp joueur Sénégal boo si bëgg def fond d'écran rek daan la permettre defal la benn application bu xamante ne si ne joueur boo si bëgg photo rek di nga ko fa am te di nga mën a def ay fond d'écran yu rafet si application boobu boo appli tara dañuy dem Play Store ñu wan la application bi. application bi boo duggee fii da ngay ñëw nga bind équipe Sénégal rek soo bindee équipe Sénégal cliquer fi équipe Sénégal nationale si cliquer application bi moo nekk nii waaye boo xoolee équipe Sénégal fond d'écran application bi pour fond d'écran rek moo ko tax a jóg boo si duggee di nga am fond d'écran yi rafet waaye boo xoolee ay Mbaye Niang Idrissa Gana Gueye extra bépp soor bu xamante ne si waa Piltare ñun nag télécharge nañ ko ba pare xam nañ ko léegi dañuy def rek ouvrir suñ cliquer ouvrir application bi nii lay ibbi ko waaye nga bàyyi mu chargé wu ñëw aucun objet trouvé voilà bu ibbi ko nii rek da ngay daal di gis fond d'écran yi jour yëpp da nga leen di daal di gis yi nga am leen fii waaye lii lépp ay fond d'écran yi ko si bëgg a def fond d'écran rek i cliquer rek daal fond d'écran moom waaye ñu waaye voilà léegi dañuy xool rek par exemple ñu jël benn photo Sadio Mané bi wala Ismaïla Sarr voilà rek waaye yaa xool koo si bëgg a def fond d'écran rek nga def ko léegi ñu cliquer photo Sadio Mané bi. Vous voulez acheter et vendre Bitcoin et Ethereum rapidement et facilement? Rejoignez Ascenlix maintenant. Ascenlix a été fondé par un groupe de vétérans du trafic quantitatif. Wall Street avec un niveau plus approfondi dans la finance. Esprit obtenir $6 d'aujourd'hui ne l'a. application souvent day am ay annonce quoi mais boo si cliquer rek annonce yi day jàll quoi léegi image bi bu ñëwee nii c'est facile da ngay ñëw ni si plus bi nga cliquer si plus bi nii nga ñëw fii si téléphone bi nii nga devenir fond d'écran bi voilà da si yem képp ne nga def devenir écran automatiquement day daal di chargé wu nekk fond d'écran nii bu la neexee mën ngaa def partie ñu dem xool fond d'écran bi. waa da nekk nii te nekk yu rafet bu la neexee boo si ñëwee mën nga fi am yu rafet voilà j'espère que ne gars yi astuce bi leer na lii la leen indiloo seen biir canal Omzo TV officiel technologie en wolof di la wax rek yow mi doog a tomb suñu seen wala suñu vidéo ñu ngi lay invité nga abonné te nga bës ko la notification bi ndax ngay mën di jot suñu ay yeneen vidéo di lay dig daje à la prochaine vidéo incha allah.